doxal ta bul gestu boo dee gestu lee nga taxaw dégg ngeen mu baax bëgg naa ngeen dig ma ni doxal ta bul gestu boo dee gestu lee nga taxaw kuy dox di gestu danga naan lii ma daw bari na te kenn du dawal sëñ Tuubaa ba récc ko yéen liggéeyu loolu kenn sëñ Cheikh naa ngi di liggéeyal bu ñu jëloon ay yat dinañ ko wéer sax te sëñ Cheikh naa tax na ko jër ci yéen dégg ngeen ma bis bi suñ bisa non ko dem ku ñëw fekk na fi ko dem banu fi ah maanaam ku mën a tër sa programme ba def ko ñibbeet fi nga nuy ba kon bu nu kenn yàq dara ak suñu pas-pas dégg ngeen yéen sëñ Cheikh naa tax ngeen def maanaam lu ngeen gis nit def ko ci kër sëñ bi na ngeen jàpp ni yéen la koy defal ngeen toog di ko xool ba jëf jot ngeen jëf ndax waañwee bu ngeen fa nekkul woon dara du jag yéena baas bi bu dul woon yéena dara du jag toole yéena daara ja ci belal yéena kon bu leen gestu fab leen sëñ Cheikh naa teg ko seen kanam rek dégg ngeen yal na leen gunge yal na leen nga gàttandoo yal na ànd ak yéen waaye nag mag ñi jiitu ci kër géet nan xam ne gone yi ay soldaar yi sëñ Cheikh naa lan jóg takk seeni nit yi ngir defal kër sëñ Cheikh naa kon nag nañ leen jàppale seeni tànk ba mu dër nu ànd ak ñoom liggéeyal sëñ Tuubaa dégg ngeen ndax soldaar mooy ne ci armée ba di jaayante bu bakkan desee mu jaayante ko bu dee tool ya yéen a jiitu baas defar tànt ya bay ña xama ban man faa toog ngeen man ci tool ya bu nit ñi ba bàyyiwaat leen fee ngeen jël bagage yi andi kon yéen war sant leen sëñ Tuubaa yéen ci waar wi waq di awaa ijël la seen daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamoo faw yàlla fag seeni aajo ci barkeb sëñ Cheikh naa mii ci biir kër gi man nag na ma caméra yëpp jël man yéen laa faral maxaarif laa bokk numéro 1 faral soldaar yi sama baat ci kaw man maay jànkate soldaar yi di seen partenaire ba faw nag lii bañu ma sëñ Cheikh naa mii ci kees gi dégg ko man yéen laa àndal xamul lu tax man sëñ Cheikh naa laa bëgg lu ko waay defal jàpp naa ni man nga ko defal kon lii ngeen di def faw ma ànd ak yéen yàlla na ngeen gudd fan te wér sama xol sedd na lool ci biir ak ci biti na leen lépp neex ndax lu ngeen gis rek du yàq ak defar la lu waay def ci kër sëñ bi rek yéen la koy defal di defalu ko kenn dégg ngeen waaye nag ba ma soññee leen ko tër ab programme yi ban def ko nga ànd ko noonu ba mu jeex waaye doo taal sa oto ñibbi loolu baaxul taal sa oto ñibbi banu fi noonu ñi nga yàqan son programme loolu moom nanguwuma ko na dem ci caméra bi ñëpp dégg ko ma ni programme ban daan programme yi fii ci njàng mi muy ngontuma dan ma koo daggaloo def seen programme ba seen programme jeex nu taali seen oto ñibbi ba fi nun waa Touba loolu moom du ma ci ànd bon daje woon it ma wax leen ko ku def programme ba def yësi bopp da ngay ànd nun toog fi ba yëf bi jeex noo xam ne noo yow noo bokk bis bi waaye xoolal la arrangé ba nga def ko ba noppi nga ñibbi nag loolu mu ànduma ci ragaluma kenn moom barke sëñ Cheikh naa nëbb ma leen ko di ragal moom yàlla laa ko def wóolu sëñ Cheikh naa mooy sama sëriñ kenn joxuma dépasse kenn soloolu mu mbubb dëgg nag yàllaa ko moom alxaqu min rabbikum faman saa fal yumin wa man saa fal yakfur kon yàlla na yàlla defal na tawfeex léegi nag xam ngeen lu ma bëgg ana xamoo li ngeen war a sant sëñ Tuubaa du ngeen ma ko wax mooy daare alxuraan ja ca Touba Belal yéen ko tàmbali nu tax xerwa ngeen def la fa nekk lépp ban man faa dugg di jàngal donga yi sëñ Cheikh naa yi alxuraan léegi nag lii ci daara ja la jëm gaa ya ko defar Cheikh naa gay mu bàyyi tedd moo ma ko jox wax ni daa bëgg nu wecc koo def ko ci daara ja mboolem koy sama soppi nag nga xam ne bu ma jàng xasida yi dana la neex ngir sëñ Cheikh naa bëgg naa nga jël ci benn ñaar téeméer jëlal Cheikh waaw
ah Cheikh teylu ma